gone Pastef yi moom ak loo leen mën a waxal saa yuñ jógee dañoo gis seen leader ñu bëgg koo jaay doole ci lu jaarut yoon ñu àndandoo jug di défendre seen leader. Ministre de l'intérieur bu ñuy wax Antoine Diome xëy na baat yooyu muy yëkkati di ko wax yëpp sànq Ousmane Sonko ko jaral waaye daal buñ sañoon mu arrêté fii ay terroriste amu fi gone yu bëgg seen leader ñoo fi am gone yuy teg bët ñuy salfaañe àq ak yelleefu seen leader ñu taxaw ci wetam moo fi am. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant a Seexul Xaddim ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu nuyoo bi yàlla na leen fekk ci jàmm di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci réew mi suñ boroom yàggal leen bu baax te wéral leen di nuyu mbooleem askanu Sénégal di nuyu mbooleem réew mi ak biti réew di siyaare ñëpp di leen jox seen yéeguwaay ya gën a kawe di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay waa IYAT TV maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sëñ Fàllu di ñaan suñ borom defal leen jàmm defal leen tawféex ci déplacé wu gi di ñaan ci weer wu tedd wi ñu nekk muy weeru safar nga xam ne boo ko tuddee sa xel day dem ci suñu yaakaar Cheikhul Khadim ci histoire bu màgg boobu nga xam ne moo tax ñun taalibeem yépp fun dem di tiitaru di cant di ñaan ci barkeb weer wi yàlla na suñ boroom def jàmm ci réew mi indiwaat jàmm ji ñu xamee réew mi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare mu mel ni tolluwaayu réew mi ak jàmmi réew mi xaw naa gëll góose ci jamono bii ñu toll ndax boo seetee Sénégal dañoo toll ci jamono boo xam ne xol yu bari neexut daanaka dëkk bi moom koo romb rek daanaka xol bu naqari ngay gis ca kanam ga ci bépp côté nag boo ko jëlee ndax dafa am jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko doon soppe bi réew mi Sénégal bëgg ko am ci moom ak cofeel gu yaatu goo xam ne manees na cee dikk ci fànn yu nekk ndax boo seetee ci histoire ren rek bi nga xamee ni bii wax nañ ne ubbi nañ liste électorale yi pour ndaw ñi mën a bindu mën a participer ci élection présidentielle 2024 yi boo xoolee ci histoire Sénégal jugin woo xam ne ci ay ndaw dem ci barab yi ñu doon bindoo jugin wu ama am doole woo xam ne boo doon seet ci depuis 1963 ba tey yaakaar naa ne record boobu mësaguta am ci histoire Sénégal dafa am nag loo xam ne moo boole ndaw ñi ak mag ñi bëgg lu baax ak ñi dëggu ñëpp dafa am loo xam ne moo leen booleek jëmm ju ñu wax Ousmane Sonko
ñu nekk ci réew moo xam ne depuis 1960 ba léegi xeeti politiciens yi fi nekk seeni wax ëpp seen jëf, liggéey réew mi tumuranke, ndawi réew mi tumuranke am xëy, daanaka biir kër yi metti lool ci gor yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. bi leen yàlla booleeg jëmm ju ñuy wax Seydina Ousmane Sonko, ñu gis ne moom kat dafa jaar foo xam ne impôt et domaine lañ ko doon wax, defu fa benn at wala ñaar wala ñetti at wala ñeent, waaye dafa def fukki at ak juróom, jóge fa ñu ràjje ko. bu ñu ñëwaatee rek ci foofa li tax ñu ràjje ko fa moo di dafa tàmbali woon di wax dëgg gi nga xam ne moo xew te Sénégal yu bari yéegun ko. dëgg googu mooy lan? mooy alalu Sénégal yi ñu ngi koy séddoo ci seen biir, ñii di jël ay milliards muy ci biir réew mi ak biti réew mi. loolu lépp Seydina Ousmane ñëw vilipande ko, te muy lu jaadu, ndax alal la joo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga rek yaa ñëpp ci bokk yam. boo xoolee Ousmane xamal nit ñi li fi nekk ci gaz, xamal nit ñi li fi nekk ci zircon, xamal nit ñi li fi nekk ci diamant, xamal nit ñi li fi nekk ci or bokk, xamal nit ñi li fi nekk ci uranium, xamal nit ñi li fi nekk ci phosphate, waaye xamal nit ñi li fi nekk ci fer. loolu nag tax na ñi mu seqal géew bi muy politiciens yi ñu waxtaan. am na kuñ ci tuddee Moustapha Diakhaté, yaakaar naa bokk na ci li taxoon ñu ràjje Ousmane Sonko ci liste électorale ci kii yi bokk ci poste boobu nga xam ne moom la occupé woon foofu ca impôt et domaine. muy daal jëmm joo xam ne bi mu tàmbalee politique ba léegi ñu xamee ko ci ay discours yu pertinent, xamee ko ci wax dëgg, xamee ko ci njub, xamee ko ci set loxo, waaye xamee ko ci am cofeel ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal, ngir bëgg réew mi, yorin gu salti gin ko yor ak yorin gu ñaaw ginu ko yor, moom mu ñëw participer ci loolu, jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ngir réew mi mën a jëm ca kanam. mu expliqué ñu ko nag ci lu leer, ci lim ñu dig lu mën a nekk la. loolu moo sof ak cofeel gu sax ci xol yi jëm ci jëmmam jooju muy Seydina Ousmane. réew mi yépp àndandoo sopp ko. mbir mi nag commencé 2014 nit ñi di ko xam ndànk-ndànk, waaye bi mu nattee boppam ci ay élection yu fi jaar yu wutee, ay législatif ak ba ci présidentielle 2019, mu génnee ca nag foo xam ne nekkut lu kenn foogoon, génn troisième. ñu bari jox ko bopp, rawatina ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, génn réew mi dem bitim réew, xam réew yi ni muy doxee. loolu moo sabab nag bi yooyu yëpp jàllee mu tiital ñi nga xam ne ñoo fi nekk,
ba bi 2019 jàllee seen yitte yëpp moo doonoon nu ñu fexee ba jàpp ko ba yóbbu ko ci kaso bi moo tax moo waral boo seetee bi 2019 jàllee ba tey. Cheikh bi mais dogguma la mais. dama yaakaar ne Pastef nu ñuy egsee maanaam tur bi moo jiitu seen doole bi man ci li ma yaakaaru ne ñi ko war a taxawoon nañ ko ci dimension boobu ci entourage am. waaw jàpp naa ne bu dee Pastef xam nga waxoo Yewwi Pastef nga wax. bu dee Pastef nag defe naa ne mbooleem ñi nga xam ne moom la bokkal Pastef moom seen taxawaay ñëpp gis nañ ko. doonte leadership gi ci Ousmane Sonko daanaka xale bi ko ci amaat dëgg-dëgg ay atam dafa xaw a nekk gone ba léegi muy Ngagne Demba Touré ci discours yoo xam ne nii daal askan wi danañ ci gis seen bopp bu baax waaye ñi ci des ñëpp itam seen taxawaay mat na muy Birame Souleye muy Abbas Fall muy El Malick Ndiaye mi yor communication bi ñoom ñëpp bu dee waa Pastef moom wax dëgg yàlla ay gis ne seen taxawaay mat na bu baax a baax ci seen digg ak Ousmane kon yaakaar naa ne Ousmane defut wala mu wax lu war a mën a tax ñu taxawoo ko nin ko taxawoo muy jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi ndax ba fii may wax ak yow lin ko jàppee yóbbu ko ci kaso bi amul benn preuve buñ la mën a tegal ne lii lan ko toppee ba jàpp ko ci ne moo ko def. xam nga discours bi nga xam ne moom la def fële ca Kër Massar. defe naa discours la boo xam ne xam nga politique tamit dafa am nattante politique dafa am xuppante politique dafa am kenn ku ne di artu sa morom loolu mooy politique ci discours yi boo seetee président Macky Sall keroog bi mu taxawee ne dootu dem posé wu candidat boo xoolee daf ne mbooleem dossier judiciaire yi nga xam ne moom la dese fii ba 2024 dana ko appliquer xam nga li ma la wax. kon politique dafa ànd ak xuppante dafa ànd ak nappante waaye dafa ànd ak nattante. Kër Massar moom yaakaar naa Ousmane Sonko baat ban fa gën a jël di ko jàbbulise di ko waxtaane muy baatub def naa testament ak léegi gatsa waaye yooyu yëpp bi mu koy wax dafa am baat bu mu jiital boo xam ne ñi koy waxtaane dañ ko war di jiital comme ni mu ko jiitalee woon booba daf ne Macky Sall bu fekkee lim bëgg la bëgg bu fekkee lim bëgg la bëgg a def te du ci deltu ginnaaw loolu la jiital kon loolu avertise nit ki la pour ne ko bàyyil li ngay def waaw kon yaakaar naa yombalut jàpp gi jàpp gi nag ku ne xam na ne Ousmane Sonko ba fii may wax ak yow jàpp nañ ko waaye amut lenn lu dëgër lu mën a convaincre képp ku dëggu laa wax de lu mën a convaincre nit ku dëggu ne lii moo tax ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi loo xam ne ku ko xool jàngat ko danga naan kii mérito na ñu dugal ko kaso. mais procureur moo génn fii def ay conférence de presse que lu ñuy toppee Ousmane Sonko ça n'a rien à voir mooy procès wu Adji Sarr ak procès wu Mame Mbaye Niang maanaam lii beneen fee lañ koy toppee moom lañ ko jàppee mu ne en fait lim na ba 7 faits yi différents loolu xam naa loolu képp ndond koo ko teg moom waxuma la 5 ans de prison de mais yaakaaruma ne yow dina xaw a doy waar torop loolu du dal Ousmane incha allah xam nga buñ fàtte ne procureur loolu ab liggéeyam la procureur day chargé waaye du xool liy déchargé nit ki xam nga bu procureur
euh, ministre de la justice lay liggéeyal ministre de la justice Macky Sall lay liggéeyal xam nga kon kooku chargé lim def la war a def chargé mooy liggéeyam donc li may wax foofu rek mooy moom daf ne liñ koy toppee laaliwut dara ak dossier bi mu séq ak Adji Sarr nga xam ne ci lañ ko condamné 2 ans ferme léegi boo xoolee waa xam contumace bi moom tëb na bu ko bëggee bu ko bëggu tëb na ndax contumace buñ ko doon firi ci wolof yéen ñi dégg wolof laay waxal contumace mooy ku def jéeya nga bëgg koo àtte di ko wër te gisoo ko mu réer la donte àtte bi sax mësta nekk contumace ndax ñoom biñ koy àtte xam nañ fi Ousmane Sonko nekk. mais est-ce que Ousmane Sonko dawul dem toog gi Ziguinchor xam nga loolu tamit bu ñu ko naree dem jëli Ziguinchor te Ziguinchor gis nga ni ñu defee man de semaine passée laa fa dem bi ñëpp génnee barrières yi ci bundu këram yàggul noonu. parce que foofu bu ñu nee dañuy dem jëli Ousmane Sonko. yaakaaroon loolu du doon benn jéeye boo xamante ne Sénégal àdduna yëpp dinañ ko wax. mais xam nga booba nee na leen bu fekkee man ngeen ma assurer sama sécurité ma ñëw wuyu si leen. bul fàtte loolu. bul fàtte ne ñàkk a dem gi dafa am ay sabab yoo xam ne ay fee la fee yi mooy lan dafa am dossier ak ku ñuy wax Mame Mbaye Niang muy diffamation diffamation googu nag askanu Sénégal yëpp seetlu nan ne woo nan ko ci ñaari yoon yoo xam ne fitna june fekk na ko ci njëkk nañ ko woo mu dem wuy ji boo xamee ni bii sax bu ko neexoon du dem wuy ji bu ko neexoon rek yebal ay avocaam toog këram waaye dafa jug taal otoom di wuy ji ñu koy sàkkal yoon wu muy jaar toj otoom génne ko ba bi mu àggee sax gis nga la fa jot a xew yooyu yëpp daf cee xew ñu jàppoon ne foofa la yem ñu woowaat ko encore muy demaat ñu sàkkalaat ko yoon tojaat otoom génne ko verse ci moom produit boo xam ne mën naa saboote wér-gi-yaramu nit ki donc kon loolu Sénégal yëpp a ko gisandoo kon même bu toogee Ziguinchor laaj ne nan ma assurer sama sécurité ma wuy si produit bi parce que xam nga loolu tamit beneen jàngat la mu ne dañ koo sotti benn produit boo xamante ni ci moom produit boo xam ne mën naa saboter wér-gu-yaram mais produit boobu moo ne Ousmane Sonko ci boppam moo ne yére bi jël nañ ko fii yóbbu ko bitim réew mais yére bi ba léegi mënu fee Sénégalais mënuñu fee ba teg ci yére yi seen bët non mais yére boobu du lu ñuy génne di ko wan Sénégalais mais duñ ko génne mais war nañ ko wax carrément que yére yi ñëw na lii ak lii ak lii lañ mais moom xam nga liñ ci doon xaar moom def na ko muy bi mbir mi amee fexe na ba yére bi dem bitim réew waaw ñu yóbbu ko ci ay laboratoire yoo xam ne saytu nan ko bin ko saytoo boo xoolee yére bi sax bi mu demee def na diir bu yàgg génnaat na fi benn yoon xawma ñaari yoon yoo xam ne waxu ci ba ni muy amee résultat analyse yi nga xam ne moom la laboratoire boobu génnee comprendre nga bi mu ko amee nag wax na ko askan wi xam la ne xamal nan ko produit bi nga xam ne moom lañ ko versé saboté gu mën a saboté wér-gu-yaramam ba yaakaar naa ñi ko saytu sax digaloon nan ko mu defaraat bu baax yaramam daal ndax bu dul loolu rek xëy na bu demee ba jëmmi jamono ci kanam mën naa feeñaat ci wér-gu-yaramam fi mu ne loolu rek lu garaaw la loo xam ne ba nii waroon nañ ci def ay débat di ci waxtaan ndax mbir mu garaaw la moo xam ne mën naa am jeexitan gu doy waar. ci mais produit boobu kan moo ko sotti. waaw moom day defe naa ci oto bin ko dugaloon. xam naa ne daal versé nañ ko loolu man xuus ci sax du sama kii fa ci Ousmane yem naa ci yem rek. comme dëkk bi neexut. mën naa cee sori nag waaye fa ci Ousmane yem. naa ci yem foofu rek. moo parce que loolu lu waral loolu mooy dossier mag Mame Mbaye Niang depuis ñu convoqué ko tribunal. waaw yaakaaroon ni aussi dossier mag Mame Mbaye Niang manque de communication la est-ce que amul njumte parce que yow c'est très bien que yow li ngay wax ni àdduna du mës a neex ba yow nga génnee ko parce que loolu
loolu non loolu secret d'état la bu dee lu am la xam nga loolu secret d'état la te yow da ngaa lu yàgg am la dafa liggéey fekk ne boo ko administration génnee lu am la mais dafa fekk ne boo ko génnee dañ lay toppee reçuement des documents. mais moom xam ne du ko génnee yow léegi kon lan moo ko poussé wax ko loolu moo tax may la mais entourage c'est-à-dire baat bi mu koy wax. aha entre ICF ak IGF ak ICE. IGF dégg nga ak IGF waaw ak nanati baat bi mu koy wax. ci parce que man gàttal jour bu mu doon carrément que dossier yi mu ngi ci biir téléphone am jour conférence de presse am boobu man maa yoon fa mu toog xam naa depuis Mame Mbaye Niang xam ne lii Ousmane da ko mës a génn ci la lancé procédure am Ousmane yëg ni xam ne lancé nañ procédure mu dem Kër Massar muy ziga meeting boobu si la ne carrément l'actu la ci internet la ko gisee ñëpp comme ñëpp kon cela veut dire que ñëpp si internet lañ ko gisee xam nga yow tu es un homme d'état peut-être man li ma mën a gis ci internet ma wax ko ma génnee ko du doon dara ci man par rapport yow mais xam nga jamono bi mu koy wax moom fekk na ñu bari wax nañ ko ci ay débat Mame Mbaye Niang ci boppam génnoon ne dëggal ne rapport bi lu am la doonte tuddagutoon dëgg-dëgg rapport pré-rapport la tuddoon ndax ki nga xam ne moo bindoon rapport bi jotu koo signé ci yi ma ci mujj a xam Mame Mbaye Niang dëggaloon na ne am na defoon na ci waxtaan même Amadou Ba premier ministre moom itam dëggaloon na ko ki ñuy wax tamit nu mu tuddati bind na ci livre bind na ci livre kon boo seetee waaw Birahim Seck Forum Civil ak Ousmane Sonko lu mu wax bokkul de lan mooy seen différence parce que Birahim Seck xam nga ba tey Birahim Seck tuumalul Mame Mbaye Niang citéwul le nom de Mame Mbaye Niang am na luubal ci Prodac xam nga ba tey moom citéwul le nom de Mame Mbaye Niang te Mame Mbaye Niang dafa amoon njiit Mame Mbaye Niang moom ministre la woon xam nga bu dee loolu dina am benn contradictoire je pense que Birahim Seck dina la nommer le mot Mame Mbaye Niang sur son livre man moo li ma la wax xam nga Birahim Seck lam wax li Ousmane Sonko wax sax ko gën a woyof xam nga moom livre la ci bind te livre luy wëy di dox la lu ñuy jàngal suñuy sët ak suñuy sëtaat la donc Ousmane lim wax lu simple la muy jamono booba xam nga boo seetloo Mame Mbaye Niang ci boppam da daan génn di cokkaas Ousmane ba yaakaar naa am na wax yu garaaw yu mu fi waxoon ci diggam ak waxaloon na ko fi benn xale bu jigéen bu nekk Dubaay moom Mame Mbaye Niang ci boppam dëggaloon na ne Ousmane Sonko violeur la boo xoolee YouTube bi da nga ko ci gisaat kon defe naa en tant que ministre ngay wéral ne nit ki violeur la te juge bi atteegut defe naa keroog bi procès bi jeexee ban dëggal ne viol amut menace de mort amut léegi kon lin jafandu ngir mën a sànq waa ji comme c'est mooy seen yitte mooy corruption de la jeunesse moo gën a diis que viol bi ñuy wax non parce que yee crime la lii délit la mais corruption de la jeunesse mais daa mel ni da ngaa corrompre benn xale boo xamante ne xamul dara mais corrompre gi moo amut corrompre gi moom yow gis nga ne amul non gisuma ko ñëpp ko gis du man maa ko gis loolu adduna bépp koy gis waaw d'accord nañ jàll ci question yi muy génn soxna Ousmane Sonko yi muy ñaari soxna yi génn semaine passée yaakaar na ni ñoom génn bi ñu génn lu war a génn la est-ce que moment bi lañ waroon génn waa génn bu am solo nag génn seen génn bu am solo la mooy soxna Anna Diamanka ak soxna Khady Kébé génn nañ génn bu am solo génn nañ tamit fi ñu war a génnee waaye génn bi dafa am ay jàngat yu am solo yu ci am yoo xam ne remarqué naa ko ci lool wax dëgg yàlla muy génn bu daw yaram ndax kenn mësu leen a gis ñu génn waaye buñ demee ba génn yàgg nañ leen a teg lu metti ñu koy muñ boo seetloo ci jàngat rek ñoom wax nañ ko am na ci defe naa soxna Anna mi ngi wax ne mujj na sax bu rombee buy dugg si danaan ñu agsi naa ci jéggi siraat maanaam bu génnee bay ñëw
soxna Khady Kébé ñëw ci bu ñu génn nit ñi visiter seen oto yi jël seen temps bu baree bari ndeysaan ba àgg ci sax muy tooñ benn kenn ci ñoom naan ko suñ sëy beeg yéen kañ lay jeex. kon ñoom daal boo seetee seen génn bu am solo la, ndax bokk na ci li gën a tax mu am solo mooy xam nañ ne waa koñ ba li ñuy dund metti na, ndax boo seetloo barricade yi dafa yëmul rek ci kër Ousmane Sonko, waaye boo xoolee ñoom koñ bépp la ñuy barricade, nga xam ne ñi ci seen yoon nekkut sax ci mbir mi ñi ngi ciy loruwaale. mais Cheikh yaakaaroon ne est-ce que ñoom heure bi la ñu waroon génn, parce que jéye yi amoon fii bari na lool. gis ngeen depuis manifestation bi mujjee ba ñu taal université yi ba bu mujjee tamit jël cocktail molotov sànni ko ci benn bus ak yeneen yoo xamante ni maanaam yaakaar ñu amoon nañ. waaw xam nga cocktail molotov ci bus moom ñiy reefee kii am fi nun koy waxeeti sax ñiy reefee terroriste am Sénégal ñoom defe naa loolu xëy na ñoom ñoo koy def rek, waaye loolu waa Pastef seen yoon nekku ci. loolu moom gone Pastef yi moom ak loo leen mën a waxal saa yuñ jógee dañoo gis seen leader ñu bëgg koo jaay doole ci lu jaarut yoon, ñu àndandoo jug di défendre seen leader. mais Sénégal gi ñun li ñu war waxoon naa ko keroog mooy nañu sant suñu armée nationale ndax aar nañ réew mi ba Sénégal lépp lu taq ci terroriste wala lépp lu ko jege wala lépp lu ko laal amu fi. ñu am ay mag yu baax yoo xam ne jaamu nañ fi yàlla, ñaan fi yàlla loo xam ne nii yàlla musal nañu ci terroriste, musuñ koo gis, musuñ koo dégg, musuñ koo xam. ñu indi nag ministre de l'intérieur bu ñuy wax Antoine Diome. xëy na baat yooyu muy yëkkati di ko wax yëpp sànq Ousmane Sonko ko jaral, waaye daal buñ sañoon mu arrêté. fii ay terroriste amu fi, gone yu bëgg seen leader ñoo fi am, gone yuy teg bët ñuy salfaañe ak yelleefu seen leader ñu taxaw ci wetam moo fi am. loolu mooy dëgg, ak lu la waay mën a wax Sénégal gi looloo fi am, ndax dañoo gis Ousmane Sonko ñu dem complot ko ak xale bu jigéen boo xam ne dafa taxaw ne dama violé te amu ci indiwu ci benn preuve, lenn luy niroog preuve rek indiwu ko. léegi bu am université loolu nu ko jàngatee. muy ban ci. buy am université bu ñu taal université bi. waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy daan na wax naan bu waxtu yàq jotee moom donte duñ ko encouragé rek yàq moom xam nga mer moom li ñu wax ne mer noonu boroom la. nit moom saa yoo meree rek daanaka, ndax waxuma la taal université waaye xam nga am na ñuy mer taal seen bopp, mas nañ koo gis. am na ñu mer taal seen bopp te bakkan yaakaar naa matériel ak nu man di mel ak nu man di toll ak lu mu rëy bakkan a ko gën a foor. am na ñuy mer jam seen bopp, am na ñuy xaru daal ci gàttal, te ñiy xaru ñëpp mer rek moo leen di xaruloo. kon xëy na taal googu ñu ko taal defe naa ñu ngi ko taali woon ci binne condamné nañ Sonko 200 ferme. léegi nag loolu moom ci lu xale yi musta xalaat, loolu defe naa seen xol a jeex rek. xëy na ñi ko def du ma ne sax waa Pastef la xëy na, ndax dëkk bi moom dafa dem ba dëkku pexe la léegi. daanaka surtout Antoine moom ci ay pexe lay dox, ak lu la ci waay mën a wax Antoine ci ay pexe lay dox. kon nag buñ demee ba ñi nga xam ne ñoo yor kaaraangi réew mi war a aar nit ñi, sàmm leen, jox kenn ku ne sa droit ak sa àq ak sa yeleef, ñoom ñooy wax ay baati terrorisme, loolu tiit jot na. kon nag ak lu mën a xew rek mer daal noonu boroom la. te histoire Sénégal dañ fee gis tamit loo xam ne mësuñu woon a foog ne Sénégal loolu dana fi am, muy fekk gor su set
nga tuumaal ko loo amut preuve jàpp ko ci yóbbu ko ci kaso bi tëj ko loolu mën mii di wax ak yow ku ma waxoon ne Sénégal danañ ko mës a def. mais genre politique bi mel nii tamit ñu ngi koy doog a ci Sénégal de. bu mel na mooy politique Ousmane Sonko yi. non non gassa gassa cooki fin. non Ablaye Wade mortal combat. Ablaye Wade gënoon a violent. yee parce que chef bi Ablaye Wade ak Ousmane Sonko. am na différence Ablaye Wade c'est un démocrate. Ousmane moom mu ne day changer système. képp kuy politique fii ci Sénégal moo la gën a dàq démocrate politique. moo la gën a démocrate dàq la politique. problème ak ñoom problème bi mu am ak ñoom lenn kese la. muy da leen a gën a set loxo. gën leen a bëgg réew mi ëpp leen yéene ci defar réew mi ñëpp bokk li nga xam ne mooy njariñi réew mi foofu loolu rek mooy seen différence. mais bu dee violent ñi fi jaar daanaka ñëpp sax ba ci waa PS ñoo gën a violent fuuf Ousmane Sonko loolu moom lu leer la ndax Ousmane Sonko ba fii may wax ak yow mënoo génne benn garde corps am sax boo xam ne da nga naan ngànnaay lii la yor. mësuma gis garde corps Ousmane Sonko bu yor fetal wala mu yor yet wala mu yor lenn loo xam ne. mën naa mais jéye yi amoon ba garde corps am yi dóor ay ñaari personnes yi ba damm seen tànk yi nag. ñaari te problème bu amoon benn dëkk xaw ma côté c'est pas fàtte naa tur dëkk bi Ousmane Sonko moo fa loolu xam naa da ngaa jum bu amoon ca entourage su Ousmane Sonko. waaw gars yi biñ ko yàggee rëbb ak léegi ca loolu lan la koy colomotif tëj ko. waaw loolu moom na leer Ousmane Sonko ay garde corps am violé woon comme yeneen politiciens yu njëkk yi seeni garde corps ngànnaay yéen daan yor Ousmane ku ci mel ni Ablaye Wade moom dafa digaloon sax ay militant ne leen bëgg moom ngay tàngee yow bëgg moom xam naa dama la koy nangul rek bëgg moom dama la koy nangul rek. déedéet waxuma sax waxu militant waaye dafa fekk ne ay fee laa lay analyser nii. li nga xam ne moo am ci pénc mi Ousmane Sonko ku ko xam tey waxal yàlla rek xam ne ci ak dal nga koy xam. bu fekkee bi mu ñëwee ci langue politique gi. dafa bind livre pétrole et gaz. yaa ngi dégg livre solution moom xam-xam la indi pour waxtaan ak gars yi ñoom nag ñoo ko tontu ci ay mœurs yaa ngi dégg ñoom ñoo ko tontu ci ay mœurs say jabar day muuru waaw seen réponse ak moom daal loolu la waaw say jabar day muuru et cetera xeet yooyu salafiste nga xibaadu nga fekk yooyu Sénégal yi weesu nañ ko dafa am ay jamono yoo xam ne Sénégal yi ni ñu wootee mooy ndax murid la wala ndax tijaan la wala ndax xaadir la wala laayeen la wala fekk yooyu yëpp ak nelaw rek ko waraloon waaye Ousmane yéen nit ñi ba nit ñi comprendre ne réew mi bu fekkoon ne gëmoo dara itam na nga doon ku sa xol set te nga bëgg réew mi te li nga xam ne mooy alalu askan wi nga delloowaat ko ci askan wi ba askan wi yëpp mën cee gis seen bopp loolu moom Ousmane Sonko combat boobu mane na ko ba am na ci victoire boo xam ne régime bi ak yi fi mas a jaar depuis 1960 ni nu yoree woon réew mi ñëpp a comprendre ni baaxut ci réew mi moo tax réew mi faaw dana changé à partir di incha allahu rabbi 2020. nan nga gisee problème bi entre Sëñ Bara Dolly et Maïmouna Bousso parce que Maïmouna Bousso moo génn mu ne xalifa général des Mourides mooy suñu kilifa ñun ñëpp mu ne ko dañ ñoo amel bor ban genre bor lay waxee ak fan lay waxee juste Sëñ Bara Dolly génn commencé dugg ci ay détails ba laal intégrité personnelle di ko xas est-ce que yaakaar na même réew mi loolu jar na ko jamono bu ñu toll nii te nit yi tal nañ leneen lu dul ay problème waaw loolu nag xam nga Maïmouna Bousso moom ameel nga ñu bor xëy na li tax mu am fit wax ko muy yaakaar naa Sëñ Muntaxa ci boppam daf leen a waxoon ne leen ameel naa leen bor waaye ku toll ni Sëñ Muntaxa sax deesu ko teg ci penc mi di ko waxtaane ndax mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf waaye ci gàttal Maïmouna Bousso lim def man ci sama xalaat ak sama jàngat amul luñ ci mën a sikk ndax ab sëriñ li fekk taalibe yaa ngi jaaxle seen xel di dem ci yow rek mooy
weg nan la mooy fonk nan la mooy sopp nan la mooy bëgg nan la mooy gëm nan ne lépp lu leen jaaxal te të leen rek ñu lijjanti ko mu të leen yow boo ci jotee dana lijjanti ko ci yow kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha nit ñi dañ koo bëgg nit ñi dañ koo sopp nit ñi dañoo gëm ne lépp loo xam ne ni man sax gëm naa ne xëy na yii xew ci réew mi bari na ñoo xam ne bari na ñoo xam ne liñ gëm mooy yëg na ci yim ci war a yëg yëpp waaye bari na loo xam ne xëy na mën na koo yëg waaye du comprendre wala duñ ko expliquer dëgg ni mbir mi demee bu dee ki nga xam ne moo doon tontu Maimouna Bousso nag kooku moom day politique rek day politique ndax moom mooy kan léegi Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga ñoom daanaka dañoo jël xeeti jàbbalisee dafa am nu ñu jàbbalisee léegi loolu moo xew léegi xam nañ ne ñëw di dal ci nit ki carrément jàbbalisee yooyu dootul jàll léegi dañoo jël beneen xeetu jàbbalisee bi ñu jël mooy par exemple bi ñu jàppee Ousmane Sonko defe naa génn bi mu njëkk a génn nekk ensemble te taxawoon ci bunt bi bu ma juumut am na daal sorti bi mu ci def boo xam ne lam jiital mooy danaa jàppale Ousmane Sonko ci fexe ba mu génn fi nga xam ne fa la nekk ci Sébikotane waaye dafa am ay baat yum ci teg yoo xam ne loolu baati jàbbaliise la mooy doonte mere woon naa ko ba ma xew leel yi ñëwut ban ma tëjee kaso ñëwut seet si ma ba xam nga loolu jàbbaliise nit la mooy li muy defaat nii rek ndax moom xëy na buñ delloo ci élection yi fi jaaroon defe naa élection législative yi la moom ci boppam am na baat yu mu fi waxoon jëmee ci sëñ bi kon Maimouna Bousso li mu wax li muy firndeel rek mooy yaakaaram mi ngi ci sëñ bi cofeelam mi ngi ci sëñ bi gëm na ne sëñ bi lépp lu mu yëg mu saafaraw gëm na ne sëñ bi nim seddalee woon xew-xew ya fi amoon mars 2021 gëm na ne tiis wii ñu nekkaat nii nga xam ne dëkk bi ko mu dëj ñëpp a mer xol yëpp a tàng gëm na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek moo ci man dara te bu ci jubloo dana saafaraw incha allah doonte gëm naa ne jublu na ci. d'accord bu fekkee yëg na ko ni mu ko war a yëg. nan nga ko gisee tamit Ngagne Demba Touré. xam nga Ngagne Demba lim def du moom moo ko njëkk a def. te itam du moom moo koy mujj a def. lim def tamit boo jàngatee réew mi jamono bii ñu toll ni muy doxee da nga ko ci encouragé ndax lim wax defe naa démb def na sorti boo xam ne déglu naa ci doonte teewluwuma lépp ndax am ci yitte yu ma nekkoon waaye am na ay parti yu ma ci déglu yoo xam ne leeral na ne bin jàppee Ousmane Sonko fa sensé rek nga xam ne jotagut a génn wax ci wala mu bind ci dara ci page Facebook am dafa jot ay xibaar yu koy wan ne ko joxe nan yow itam ordre pour ñu jàpp la ci biir joxe ordre googu pour ñu jàpp ko itam mu ne jotaat na ay xibaar yu koy leeral ne liñ bëgg mooy buñ ko jàppee giiñ ko terroriste nag buñ la ko giiñee mën nañ la tëj ay fukki at soog a jublu ci yow pour àtte la léegi nag loolu mooy yottu Ousmane Sonko jàmm rek a koy yot jàmm rek a koy yot incha allahu rabbi li ma koy ñaan rek mooy bu mu négocier ci dara bu mu négocier ay bu mën nañ laa bàyyi nga génn dootoo wax ci politique doo déedéet moom lan bëgg moom lan sopp programme am lan gëm waaw Ousmane Sonko jàmm rek a koy yot incha allah te itam mi ngi ci guddi yoo xam ne nii la waykat ba waxoon ne man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa am ab cër ci yàlla di ko nattu boo xool sax moom doon na ko wax sorte yu mujj def di wax alxuraan fi muy waxee ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna llaziina min qablihim fa la ya'lamanna llaahu llaziina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaazibiin kon boo seetloo moom xamoon na ne lu baax boo ko bëggee war nga bëgg a defar sam réew am na nattu yu la ci mën a fekk ndax suñ borom du joxe dara ci
ci ak neen suñ borom lépp lu baax lum la bëggal wala lépp lum lay jox rek dana la ci teg ay nattu moom boo xoolee wax na ko projet bi moom dafa doon projet boo xam ne mënta yomb ndax defe naa wax naa la ko keroog na la xeex bi système la ak anti système bu doon politique c'est simple rek coono yim dund nii yëpp du ko dund tey waaye nag na xam ne man li ma koy encouragé mooy waykat bi daf ne yàlla xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal wax ne tamit ne la yàlla jox xarit ba cay maqaamam te mënu koo jëf nattu lan koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ci tànki mbër ya kon dafay mel ni dafa àgg ci fi nga xam ne fi la nattu bi gën a mettee fi la xam ne fi la nattu bi gën a fesee ndax ku toog 22 ba 23 jours defe naa tey la 24e jour ci grève de la faim loolu li nga ci mën a jàngatee rek mooy ñim ko séqal bu fekkoon ne nite carrément am na xam nga nit ak nite bokkul bu fekkoon ne nite carrément am na ñu fas yéene dindi lépp li nga xam ne jikkoy mala la juy dox ci doomu aadama jëfandikoo suñ xel war nañoo xam ne kat ñi ngi teg doomi jàmbur loo xam ne nii àdduna jëru ko ndax dund gi gàtt na gàttaay goo xam ne lépp loo ciy ji nit na rafet ndax yaa ngi ci pouvoir bi ëllëg da ngay nekk opposition dootoo yor dogali réew mi dootoo dogal kenn dootu topp ci sa ginnaaw nga nekk opposition wala nga nekk simple militant ci réew mi kon yooyu yëpp di ko bàyyi xel xam ne nguur moom lum rëy rëy day màbb lum ngand ngand tamit nguur ak nu man di toll rek day jeex dawlatul baatilu saa wa dawlatul xaq ila saay alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in xalaa fa saayikun wa saafilu kon nguur moom lépp lum ak nu man di toll lum rëy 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 day màbb kon nan delloo ci seen xel 6 mois yi leen fi dese ñu rafetal bàyyi Seydina Ousmane ndax askan wi namm nan ko namm nan ay génnam waaw namm nan Ousmane bu baax a baax ay sorteem waaw xam nga Ousmane nag nga seen ko rek ci kaw tali bi ful bi topp ko mu génn ci Touba Oufra bi loolu rek day féexal xol dèjà. sëñ bi sa émission bi jeex na looy tàggoo. jërëjëf ñoo ngi leen di. wala lan ngay xaaral balaa ngay tàggoo lan ngay ñaan président daa am loo koy ñaan. mooy mu wàcce yërmande te xam ne Macky Sall defe naa mooy président bi nu njëkk a am ginnaaw indépendance waaw defe naa moom la njëkk a am kon moom war naa fexe ba bokk ci ñi nga xam ne réew mi da koy sagoo réew mi da koy tiitaroo réew mi da koy ndamoo te loolu li ko mën a may nag mooy mu rafetal diggam ak nawleem yi nga xam ne ñoom la seq réew mi ndax politique moom jaamu yàlla la politique ci boppam rek jaamu yàlla la waaw dafa bokk ci ndax dañoo jël àqi askan maanaam dañoo jël àqi ay doomu aadama wékk ko ci sa kaw ñu boole seen doole dénk la doole jooju avant ñu la koy dénk dangaa jug dem ci kenn ku nekk ci ñoom nga dagaan ko sa baat kenn xëyut xëy rek jox la baatam wala mu jox la këyitam wala mu sànni la kartam dangaa jug dem seeti nit ñi kenn ku ne nga waxtaan ak moom convaincre ko 2012 keroog bi nga xamee ni bi président Macky Sall falu na yaakaar naa ne xol yëpp a seddoon ñëpp a bëggoon ci falu gi nga xam ne falu na ko léegi nag buñ doxalee ba jeexal agsi ñu agsi ci 2023 mu des fi ay weer liñ jàppoon rek mooy lépp war naa mën a rafet ci diggam ak ñi nga xam ne mooy ay nawleem mais nag ñoo ngi koy ñaan daal mu delloo si xelam ndax boo seetee Macky Sall li mu xewal moom ku koy encouragé def naa bëggoo réew mi lim xewal dafa doy waar ndax
bi mu koy def Karim Wade di ko def Khalifa Sall booba il faut que mu comprendre ne askan wi yeewoogun woon nii Ousmane Sonko yeewee askanu Sénégal kon bu ñu seetloo ne 2021 ba tey ci pexey wutal ko ay dossier pour sànk ko la ne te sànk gi lim ci jublu lenn rek a ko ci ñor muy bul présenté wu ci élection 2024 yi te loolu askan wi yépp ko xam amul kenn ku ko xamut maire yi nga xam ne politique yitteelu leen sax xam nañ programme am léegi nag li benn waay dafa wax lu am solo muy réew moo gis xëy na ci ay tappale lay dox ak ay kàcci waaye yeneen réew yi liñ wuteeg Afrique wala liñ wuteeg sax Sénégal gii ñu dëkk mooy ñoom buñ la dee nax ba comprendre ne xam nga ne dañ lay nax ñoom dañ cay daal di génn mais li fi nar a xew nii dafa xorobu ndax di nax nit mu xam ne da nga koy nax ba noppi nga bëgg ne force danaa la nax kooku moom yaakaar naa ne réew mu tàkk looloo la taal réew mu tàkk looloo la taal te Ousmane Sonko donte mi ngi ci ay jafe-jafe nekk ci réanimation ñoom buñ jàpp ne combat bi jeex na incha allahu rabbi Ousmane Sonko jàmm rek lay am mënaluñ ko dara waaw luñ jéem it incha allahu rabbi mënuñ ci moom tus kon nan bàyyi seen caaxaan yi ñu nekke nan bàyyi nii ñu yoree réew mi nan nawloonteeg waa réew mi nan delloo nit ñi seen àq nan dundal démocratie réew mi nin arrière ci démocratie jéggi na dayo nan bàyyi détenu politique yi xam nga ne Pape Abdoulaye Touré nin ko def ba pare yóbbu ko ci kaso bi tëj ko yaakaar naa bu dëkk bi jaaxaane woon jaaxaanaay doxal lam war a doxal ña ko jàpp dóor ko ba gaañ ko damm ab loxoom ak tànkam toj boppam bi ni ko yaayam waxe defe naa ñooña lan waroon a teg loxo yar leen teg leen ci yoon kon boo seetee dëkk bi li fi nekk ñëpp a ko gis muy boo faree ci ñoom loo def gonga boo farut ci ñoom boo sëqatee sax ñu jàpp la tëj li ci kaso bi kaso nag bala nga cee dugal asgor na nga ko seetaat kaso bala nga cee dugal asgor na nga ko seetaat waaw képp koy jël di ko dugal ci kaso bi dafa war a def lu war a mën a tax ñu dugal ko ci kaso bi mboolem détenu politique yi nga xam ne jàpp nañ leen dugal leen ci kaso bi amu ci kenn koo xam ne nii def nga lu tax ñu dugal la ci kaso bi kon nanu woote jàmm bàyyi détenu politique yi ñëpp ñibbi seen kër dellu ci seeni njaboot ndax am na loo xam ne wutal sa bopp ay noon la waaw ndax koo tee njabootam am na ñoo xam ne ñoo yor seeni kër am na ñoo xam ne saa ñoom seen kër ci ay jafe-jafe lay nekk ndax ñooy xëy di ñëw di dundal seen waa kër gone yi mars 2021 ba tey li leen di génne ci mbedd mi ñuy xeex bëgg seenum réew la waaw li leen di génne ci réew mi ñuy xeex bëgg seenum réew la ak bëgg réew mi kenn ku ne jot sa àq jot say droit mën a wax démocratie bi gën a ñoŋaat gone yi loolu kese leen génne kon nag defe naa bëgg sam réew bañ nañ ko ba ay patriote lan tudd waaw gone yi ay patriote lan yoo xam ne dañoo bëgg réew mi kon nañ leen bàyyi ñu dellu seeni kër kenn ku ne delluwaat ci sa njaboot Seydina Ousmane delluwaat këram tàmbaliwaat programme yi génn dem ci militants yi ak sympathisants yi xol yi neexaat dëkk bi nii mu mel nii nga xam ne gis naa nag ñu bari ci ñoom di ndamu naan jàpp nañ ko dëkk bi kenn jugut waaye daal nan xam ne xeex bi nga xam ne moom la Pastef gën a gañe man dama naan sax jàpp gii la boo xoolee bitim réew yëpp def ay ensemble ba Amérique ñoom ñëpp a génn manifester yu am doole réew mi nag ginnaaw dan ne boo bëggee manifester da nga koy yëgle doonul loo xam demande bi yëgle la ñu encadré la nga def manifestation pacifique boo xoolee taal yi sax li ko gën a sabab mooy fii moom daanaka boo demandé pour def manifestation pacifique dañ la koy interdit waaw kon yooyu yëpp booy xool Pastef moom maytu nan ba fa maytu yam kon nan delloo si xel yi xam ne réew mi ñoo ko bokk xam ne
kenn gënu cee sañ kenn. ñun ñëpp ay sénégalais lan am fi ay àq am fi ay droit yoo xam ne dañoo boole suñ doole yëpp dénk président Macky Sall loolu ñu ko dénk nag nan ci gis suñ bopp bëggun ku ñuy torturer bëggun ku ñuy bundu xatal bëggun ku ñuy sonal bëggun ku ñuy napp bëggun ku yóbbu suñ fit ndax boo ko jéemeet duñ ko nangu xanaa dag ñuy lor rek wala nga reyuñu ñu ngi sàkku nag kilifa yu mag yi ci réew mi yëpp situation bii réew mi nekk ñu yëkkati ci seen kàddu ndax ab taalibe moom ak lu la waay mën a wax li feek mi ngi jaaxle xelam di dem ci sëriñ si rek doyloo na sëriñ si li ñu waroon a mën a tiital kay mooy dëkk bi salfaañoo te kenn ci waa dëkk bi xelam du dem ci kilifa yi waxtu woowu moom buñ ca àggee rek mooy àgg dan ci musiba waaye li feek waa réew mi buñ jaaxlee ne kilifa diine yi war nañoo wax kilifa diine yi war nañoo wax mooy yëg nañ ne kat seen adduna ak seen alaaxira mi ngi ci loxoy kilifa diine yi ndax kenn ku ti nekk ci ñoom bi ngay jébbalu adduna nga jiital soog cee teg alaaxira kenn ku nekk rek adduna nga jiital ci sa njébbal muy jébbalu naa ci yow adduna ak alaaxira kon seenu jaaxlek adduna ak alaaxira yëpp mi ngi ci loxoy sëriñ si kon sëriñ si nanu gestu taalibe yi te xam ne taalibe yi kilifa yi kese lan am jàbbali se gi bari na waaye ku la yaakaarut du jaaxle xelam di dem ci yow. jërëjëf.